waaye yàgg na 95 ba léegi lu dëgg mat na 25 ans tooñaatu ñu fi kenn dañu toog jàpp suñu njàmbur rek waaw bu ko defee kon nag ku bañ la woon dellu si nag da nga ñuy may jàmm waaw da nga ñuy may jàmm parce que gendarme yi am nañ ci ay njaboot policiers yi it am nañ ci ay njaboot douanier yi it am nañ ci ay njaboot ñii ñuy tudd nervi yi ñi ñu am ci ay nervi ñoo leen ëpp fuuf te ñoo leen ëpp lu ne ba tax na kon nag bu ñu bëggee jàmm jàmm am incha allahu waaw waaye ñu ngi leen di xaar ci terrain bi luñ ciy tëral waaw incha allahu waaw bu ko defee noonu rek la toll. sama góor gi léeg-léeg mu jékki-jékki rek tàng jëpp waaw ma ne ko góor gi mu naa ma ne ko déet xam naa ne la woon ca turandoo ba mu yëngu ci moom waaw keroog ca péage ba dafa ñëw waaw bàyyi ma dem ma ne ko te nga toog rek waaw ndaa tàng rek waaw dama waroon bàyyi rek ma dem ma ne ko bàyyil noonu rek ña fa ne dinañ ko régler ba ñoom colonel Malick Cissé bi ñoom it def seen warugar waaw taxawaay ba farafet sunu matériel yañ doon jéem a nangu ñu delloo ko par force daal la leen jaaxal mooy dañu defa ne maa ngi ci biir cortège bi ne xëy na bu ñu arrêté cortège bi arrêté ma man sécurité bi danañu affolé te bu ñu affolé dinañ jéem a defanteeg ñoom te bu boobaa dinañ ci profité ku ñu bëgg a jàpp la dem denc leen ba noppi tere gàmmu gi loolu la ñu tëral dañ koy nëbb mais ñun xam nañ ko looloo tax moom Macky Sall mu mer ba wàcce ministre de l'intérieur ba ndax la mu waxante woon ak moom affaire ba marché wul du marché abadan waaw bi ci des mooy ne commencé ranger ay bagage am mu ngi sonn nag pour 3e mandat daf koy nëbb man ñu ko jege te nekk ñu ci ay gouvernement yi ñoo ma ko wax ni ma mu ngi préparer 3e mandat li mu mën yëpp mu ngi koy def mais on verra ñun même bu ñoom Sonko marché wul ñoom ñi ci des marché wuñ man je m'en occupe parce que am na lu jaaduwul bu ñu demee ba bii jamono ñuy tudd président bu Congo Brazza ni mooy numéro 1 waaw xoolal loolu mooy numéro 1 ci franc-maçonnerie ni président bu Gabon mooy numéro 2 sunu président ñun mooy numéro 3 ci franc-maçonnerie waaw combine bëre mooy 4e fii nii xoolal loolu combine bëre benn
pour wax la ne nit ñi bàyyi xel seen bopp li xew ci réew mi ëpp na góor gaa ngi koy wax ci yenn ti waxtaanam xale yaa ngi koy teg temps yii waaw ñu Sénégal li fi xew ci ay nit ñu faatu ak nit ñu feebar mu ni jaaduwul wax na dëgg parce que la ko def nit ñi xamuñu ko mais ñun xam nañ ko wax naa leen ko fii ni leen ba Macky Sall toggee ba léegi ku fi baaxoon ci Sénégal faatu nga wax leen rek ku fi baaxoon rek dem nga ndax ay fétiche ah mais corona moo gën a tuuti corona bii moo gën a tuuti li ma leen wax xam naa ko bari na ñu dee la leen rey waxuñu ko waaw boo defee kon nag noonu la toll nag ñun ñëpp nañuy jël suñu responsabilité may yëgal ñi sant fii ci Tivaouane am na loo xam ne buñ ci duggee mag ñoom parce que Cheikh al Khalifa ak ku leen mën a aar ak ku leen mën a protéger mag ñoom waaw hontu baaxul waaw hontu baaxul may wax Sidi Ahmed muy yëgër yi mel ni kuy def dara te fekk cere rek da ngeen fàtte la mu doon wax ca kër jëmbu ja xoolal loolu ba keroog bi situation bi amee may yónni Serigne Ndiaye bii mu ànd ak délégation ba ñu àndal ak waa cadastre ak Ablaye Fall bii ñu dem ci këram pour wax ak moom ñu dem fëgg ko mu lànk ni du ubbi moom Sidi Ahmed ñu fëgg mu lànk ni du ubbi ñoom ñu toog di ko xaar ba heure bay bëgg a passé ñu fëggaat mu lànk ñu mujj ni ñu ngi koy defal xawma nu mu tuddati waxuma la baay bi la ca des pour mu représenter Maodo procuration waaw assignation bi ñu ko yónnee pour mu teew ca procès ba assignation baa ngi nii ak man mais dafa ragal demul kon nag comme ñeemewul li muy def kay na bàyyi ni man am na fayda guddee ni bu ñu ma convoqué woon ma dem daal lu may ragal amu fi moo tax nekk ci ruq yi nag di def yu kenn xamul la ma benn mbokk waxoon ni ma seen noon yi ca seen maam sëñ Babacar ba léegi ma suñoo jàkkaarloo ak yéen xalima ak kurus rek la ñu yaakaar xalima ak kurus rek mais du ñu jàkkaarloo ak yéen mukk mais jaru ko xalima ak kurus ku ne mën na ko waaw te arsenal bi ma yëg Cheikh Ahmed Tidiane yor ko ilaha illallah sa maam du moroomu ñi fii nee na yow mii doo seen moroom wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan